bien. Mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou, c'est pris en charge dans la loi d'amnistie. Oui, on peut le considérer parce que la loi d'amnistie il faut l'argent. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans. Alors, Ismaël, la loi est l'argent. On va terminer par... Naby Vision. Les gars, il y a des gens qui c'est Ismaïla Madior Fall. Les man dafa am lenn rek loo xamante ni dama koy laaj ku si am sama réponse rek wax ma ko deewu Fulbert Sambou lan la wute ak événement yi fi xew loolu kese laay laajte deewu Fulbert Sambou lan la wute lan la taxe ak événement yi nga xamante ni jotoon na fi xew la voilà yi ñii lañu amoon ñii ñoon doon jiite ñii ñoo yore suñu institution ku si mel na que tailleur kii bii nii tailleur constitution bii nii cette connard là ñii ñoo ñu jiite woon nit ñoo xamante ni amuñu xam-xam. Naby Vision. nit ñoo xamante ni seen réew jaralul leen la taxoon ñu teg leen fa muy si suñu wàllum justice ñu xool nan lañ koy réglé tey ñii ñoo taxaw gis nga moo tax bu askanu Sénégal ak bu patriote di demander justice yii mooy bonal xolu nit ñi li fi jote am yëpp Ismaïla Madior Fall la général Moussa Fall Macky Sall ak ñenn si ñi nga xamante ni ñoom commissaire boo koy yàgga ñooñu nga xamante ni ñoom la doon te kii Ismaïla Madior Fall mi moom mooy nday projet ñaawte fi nga xam ne Macky Sall jëmmaloon na ko fi en 2021 ba 2024 am na kàddu yoo xam ne boo demee ba di ko génne sax nga rus ay njabootu jàmbur bi nga xamante ni jabaram soxnaam dafa souffrir deewu jëkkëram di demander justice ba xëy faatu Naby Vision. en tout cas man doomu Ndar damay ñaan justice bi nga xamante ni nekk wax ma président Ousmane Sonko wax ma président Diomaye wala sax su may wax président Diomaye moom laay adressé ndax mooy suñu président ñun ñëpp nañu jug si yi nga xamante ni xew nañ fi ñii waratuñu nekk si biti di xool askanu Sénégal di jàkkaarloo ak ñoom loolu en lay indi suñu diggante ak ñoom ndax ñaawteef yi nga xamante ni jëmmal nañ ko si diiran bi ñu fi nekkee loolu en la si waajur yi nga xamante ni yaa ngi dégg fàtt leen seeni bakkanu doom si lu dul dëgg loolu en la si ñi nga xamante ni teg leen ay métit ñuy xëy di leen gis ñu toog si télé yi di wax c'est n'importe quoi di wax lu leen neex deewu Fulbert Sambou ak François Mancabou lan la wute ak événement yi fi am kon xam nga ni yéen a doon rey nit ñi te pourtant boobu yaa fi nekk Sweet Beauté nangam ak nangam di nekk si fen ak sos konaar bu dee bi Ismaïla Madior Fall nit ku tekkiwul dara sa àdduna ñii dañu ay nit ñoo xam te ne ñun lii moo nuy metti parce que dañu dund ay torture dund ay toroxal lii moo nuy metti ñuy gis ñi ko doon def ba tourné waat di nekkaat si dëkk bi kon ñu ngi ñaan justice bi fi nekk mu teel a def liggéeyam mooy ñi nga xamante ni di ko commencé si Didier Badji François Mancabou ba ñi nga xamante ni rey nañ leen si lu teguwul fenn ñu gaawante profité seen mbir attal leen ña taqe ak ña si laal ñu tëj leen kaso te genre président genre Ismaïla Madior Fall mi imbécile yi nga xamante ni gëmuñu yàlla gëmuñu yenent jaratu sax ñuy dund si àdduna ñii dañ leen war a teg métti gi nga xamante nii teg nañ ko askanu Sénégal métti na loolu kese la ñuy demandé ñun xaaruñu si président Ousmane Sonko dara man de xaaruma si moom dara xaaruma si président Ousmane Sonko dara ndax man xam naa fi ma toll xam naa yéene gi mu am Sénégal xaaruma si président Diomaye dara ndax xam naa yéene gi mu am Sénégal xam naa ambition bu mu am Sénégal te dee leen jàppale ànd ak yéen dooleel leen ba fu mu yem neex xam na ni résultat mooy am par force waaye dafa am loo xamante ni ñun dañ kaa soxla njabootu waajur yi ñi nga xamante ni dañ leen fat seen doom loolu ñun dañ kaa soxla kon ñi ngi ñaan ngeen gën see taxaw dañuy ñaax rek di ñaanaat gën leen see taxaw nu mu gën a gaawee parce que genre imbécile yi nii genre imbécile yi Antoine Diome Ismaïla Madior Fall yaa ngi dégg général Moussa Fall ñii mérité wuñu di doxaat si mbedd mi nii askanu Sénégal dinañ gis loolu en lay indi suñu diggante ak ñoom en man bi ma gisee Ismaïla Madior Fall ak Maïmouna Ndour émission bi sama xol dafa jeex sama xel dafa ne yar si ñi nga xamante nii jug nañ doon xeex dëgg ba nu loolee ba nu faat seen bakkan kon ñu ngi naan le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi lay ñaan rek affaire yi nu mu gën a gaawe enquête bi ñun askanu Sénégal ak njabootu ñi ni faat seen bakkan dañu soxla vérité rek la ñuy laaj
soxlawuñ leneen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naby Vision. salaam gars yi émission Madior bi démb neex na nag ñaari parti yi ñoo ci dàq déglu ko. mais l'affaire Didier Badji et Fulbert Sambou c'est pris en charge dans la loi d'amnistie. Oui, on peut le considérer parce que la loi d'amnistie dafa l'argent. On a mis tous les événements qui sont liés depuis mars 2021 jusqu'à 23. Donc, en principe, c'est inclus là-dedans. Alors Ismaël, la loi est l'argent. On va terminer par... dégg nga li mu wax ñoo xamante ni si dañoo lab ñoo xam ne nee dañoo lab mu ni ci amnistie bi lañ bokk maanaam mi ngi mel ni gendarme yi fi defoon accident dee ñu may mun a mi koy laaj sax ci boppam mi ngi ci biir ndaka la mënee laaj ñoo xam ne dañoo accident dañoo lab ci biir ndox nga laaj ba xam ci amnistie bi lañ bokk moom mu ni ci amnistie bi la ñooñu bokk kon xam ngeen ne loolu nekkatul lab de. Naby Vision. bii moo gën a neex. parce que président li mu njëkkoon jàpp teg nañu candidature Amadou Ba day jàll candidature Karim Wade day jàll ñi nga xamante ne dañu nekk prison seen candidature warul jàll. ah loolu la jàppoon. loolu la jàppoon bon quand il y a eu le changement bon moom tamit il a des éléments d'information ces éléments d'information yi mu amoon ñu jàpp ne que Amadou n'était peut-être pas le meilleur candidat en. yàlla du nit. billaay gars yi leen ñàkkaloo nguur gi du ay caaxaan kenn du Seydina Ousmane. démb nekk mercredi 4 juillet kii di Ismaïla Madior Fall Maïmouna Ndour Faye da koo dalal comme rek moom mooy dalal yenn gars yi rek maanaam mu ngi teg diil moom mooy àggali diil bi waaye gis nga Ismaïla Madior Fall nit ñi dañoo xam ne daa mën a fenn ba léegi lu mu wax rek contraire bi xamal ne moo baax. Naby Vision. parce que dégg nga mu ne date bi ñu mën a dissoudre assemblée nationale mooy anniversaire bi 1 mois septembre pour may leen temps ñu def seen projet de loi boobu pour président dootul mën a dissoudre assemblée. ma leen wax projet de loi boobu bis bu ñu koy voté comme l' assemblée nationale moom li muy représenté mooy le peuple sénégalais nañ fexe ba ubbi hémicycle bi bàyyi peuple bi dem billaahi bu peuple bi demee kenn du ko voté. peuple bay wàcc ñuus député APR yi ñu bañ a voté kii bi parce que lenn li yàpp sénégalais yi la ba toog naan da ngeen di defoo leen ko temps Macky Sall ngeen am largement de temps ngeen war koo def defoo leen ko ba heure bii ngeen naan ngeen koy def parce que seen intérêt personnel mooy primer ci intérêt peuple bi. dégg nañ li mu wax yëpp du début à la fin ay dialogue lu tax dialogue bi ngay wax naan assemblée ak l'exécutif nañ ko def ba mu temps Macky Sall bañ naan dafa am crise entre l' assemblée présidence waxoo dialogue boobu na intervenir bañ naan benn député dañ koo guerre nga ne na ànd entre conseil constitutionnel ak assemblée waxoo ko ba tey jii ngay wax waxi dialogue xamal ni assemblée nationale date bi ñu leen proclamé lañu am immunité parlementaire maanaam date bi ñu avant proclamation ba ñu leen falee lañu am immunité parlementaire kon boobu la ñuy jàpp te dissoudre ko te dégg naa nga wax benn circuit naan délai yi ci biir délai yi la ñuy tas assemblée parce que kenn terewul benn loi terewul maanaam ñu voté loi bi mu ñëw ba ci président tombé délai bi jot président dissoudre ko benn loi terewul benn loi léegi prochain président de l'Assemblée nationale bu ñëwee ñu promulguer loi boobu noonu nga xam ne kenn dootu ko dissoudre xam ne dans ce cas là Pastef mooy nekk ci pouvoir bi dañoo yëpp sénégalais yi yàlla xam ne nawloo leen sénégalais yi yéen moo leen sénégalais yi nawloo leen sénégalais yi du Macky Sall moo leen yónni moo tax ngeen di def seen agitation bi yëpp di saboté ngeen xam ne peuple lu mu ànd rek loolu day sotti lu mu ànd loolu du sotti